seen noppu biir ma tàbbal ci bànneex bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na dakk ak TapTap Send mooy application bi mujj juddu waaye xéwé la lool ci askan wi rawatina yéen ñi nekkee Europe Canada ba États-Unis ma wax leen TapTap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis Canada Royaume-Uni du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis 0 franc lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro waaye yéen ñi nekkee France Italie Espagne Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay xanaa neexati na ak application bii di TapTap Send yéen ñi nekkee Sénégal nag seen mbokk yi nekkee bitim réew bu ñu leen yónnee xaalis ci TapTap Send mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall waaye neexul ba neexul daal coono jeex na ak TapTap Send da ngay dund lu neex. 50-50 laay ci bëre mais ci xeex Liss Ndiago ëpp tuuti chance 50-50 en lutte bu fekkente ne dañuy dem en bagarre 60-40 d'accord 60 pour Liss ba 40 pour Ada ci bagarre ñu dégg ko mu ne comme gën a respecté ci biir combat mi nga soog a bëre boole na ko sax man gis naa ne sax mi ci face to face bi combat bi fonk na ko mais tamit ki muy bëreel moom day signaler gauche jaatu droite da lay wan ni bëgguma li may def da lay wan ni yaa ma mën ak yooyu nga def lu wax mais champion la ndaanaan la ci biir géew c'est un vrai sportif c'est un vrai il a l'esprit d'un combattant ci biir géew waa 2S nii lañ mel teg dañuy fay télé yi gis ngeen lamp nii lañ mel yàlla na yàlla def jàmm Ndiago mooy favori ci côté xeex bu dee lamb ji dafa jeexee ci xeex non kon mën naa ne Liss Ndiago moom mooy favori. d'accord léegi actualité bala ngaa dem mais ci côté bëre kan mooy Reug Boy Niang ñu gis li ci am ndax mënuñu tooñ nañ ñu trop ni lii ñuy def baaxul lamb ñi koy yàq des fois ñi ngi ci biir lamb tooñ nañ ñu trop am na yoo xamante ne ni dëgg la liggéey la yëfu feneen la mais ñun comprendre nañ de am na yu bëri yu ñu xam yu nekk ci suuf am na yu des fois mbër ñun nag te yooyu sax ñun presque dañ ko war a bàyyee nëbb des fois mbër gaañuwul génn final dafa gaañu ñun ñoo koy nëbbal léegi yooyu désormais bu weesoo bii nii bu Reug bi jàll na duñ ko yoolee wóorul di bu Reug bi jàll na duñ ko yoolee waaw léegi waaw boobu jàll na duñ ko yoolee am problème maanaam daal blessure boo xamante avant blessure da nga yëg ni blessure day am mu mel ni penalty yi téléphone góol jàppal fee laay dóor dafa am yoo xamante ne nii dañ ko war a dépasser ban nag loolu CNG laa ciy wax merci Malick Ngom ak ñi ko wër nan protéger lamb moo bi may wax dafa am solo xam nga lan mooy protection wu lamb gis ngeen kii Reug fi mu nekk One Championship protéger nañu seen athlète ba tey jii bu waroon a am ko fight bu mu fight du dem bëri ji làmb man leer na ma moo nekk UFC moo nekk feneen ak feneen ko am seen fight doo dem feneen mais pourquoi mbër war a am fightu làmb war a dem ci diggante bi ñuy xalaat naan war na dem MMA warul dem MMA dafa war a dem def lii war a def lee ba pare nañu bàyyi loolu ñun ñu nekk ci làmb ñëw jëriñoo làmb ba làmb may ñu tur waxuma mbër kese de bari nañu ñun ñëpp la ba làmb may ñu tur ñu bëgg a wëlbatiku ñun xeex làmb te ñii xeex làmb ci làmb la ñu soqi koo ñii xeex làmb ci làmb la ñu nekk waxuma intellectuel yi toog di wax de li ma lay wax ni ay acte la yuy am ci biir làmb da ngay gis nit koo xamante ne comment se fait-il ku toll ni Zarko am combat ñu fay ko 50 et quelques millions nga woo ko fay ko cachet boo xam ñemeetu ma koo wax ci télé bi cachet bu minime pour mu war a dem xeexi ji après bu demee xeex bu blessé kan mooy yàqule nañ waxante dëgg li dal Zos bu daloon Zarko wala Ada Fass kuy perte mais nañ waxante dëgg Malick Ngom laay interpellé ci foofu na protéger làmb nañ ko def mu serein mu sérieux bu mbër bu jëlati cachet amatul kii amatul kee dootoo dem di xeexal kii que ce soit tant que sa carrière sa combat passé wul parce que am na yoo xamante ne yàqal làmb la te ñun ñu nekk ci biir làmb ñoo koy yàq je suis pas d'accord amaana nag waxati naa ko coow li dina tàmbali lu ne dinañ ma ko wax mais man je parle pour l'intérêt de la lutte waxuma pour sama intérêt aw ma ci benn njëriñ mbër bu jël cachet dem bëre wala bërewul loolu aw ma ci benn njëriñ jëriñu ma dara mais pour intérêt lamb pour sunu mbër yi ñu mën leen a protéger beneen mbir bi Zarko force à toi ñu ngi lay encourager parce que adduna dafa doy waar et l'erreur est humaine fii ku ne da ngay juum mais nit bu juumee bu paree dañuy fàtte ni juum na fii ku nekk juum nga fii ci dëkk bii ñu nekk ku nekk juum nga fi ñu ànd ak yow baal la ko gu nekk ak yow ci li nga bëgg
Zarko nag sunu doomu réew la dafa demoon xeexi ji moom ak keneen tey jii ay doomu Sénégal a ngi ci àll bi ñu di leen di rey di leen def yu metti te kenn du ko yëg di leen tëj ci kaso yi te kenn du ko yëg Maroc ñaata doomu Sénégal fa nekk ci kaso yi ak feneen ak feneen ak feneen suñu doomu réew def na erreur kenn àndu ci ak moom tout le Sénégal dañoo ne Zarko dafa yabaate d'accord nañ ñu def li mu def waru ko def mais bu loolu weesoo jeex na une faute avouée est à moitié pardonnée Zarko wax na ni moom moo juum na mais buñ ko rey ku ci nekk di génne ay secret lu nekk ñu bëgg ko defal Zarko bëgg fee génne ay détails yoo xamante ni ay suli mbóot la te fii bu ñu suli woon mbóot yi mu gën a ñaaw man mbóot yi ma xam su ma ko génnee lépp bàyyi noonu ba beneen yoon dinaa joxe yeneen mbóot mais Duwaay Duwaay mais ñu ci merci ma Khalilullah Père Bécaye Mbaye gëj nga fecc depuis 1960 waaw la bataille de Danki aura lieu mais non dañu waroon may temps nag mu gën a neex la bataille de Danki aura lieu temps bi bëriwul inshallah waaye wane nga ni 1960 la Père Bécaye gëj a fecc loo nga ko tey. naa fecc loo ku nekk. mais li ngay def baaxul kon Canada nga jëm direction. Inch'Allah le 19 juillet. waaw mais ay dara. bañ koo topp mais naa bi kontaan si yow. waa ji bañ koo topp mais yaa mun a way. mais yaa baax. Sénégal yaa dàq a way fii. yaa baax ayca jéggil nank l'artiste mooy ñëw ñool waa jaa ngi 1960 la Bécaye gëj a fecc nga fecc loo ko tey yaa def lu kenn deful Bécaye Mbaye gëj ñaa fecc nga fecc loo ko Père Moustapha Gueye waaw merci Père ku deful dara du ko dégg yaa baax yaa gore naajo patas yaa ngi jëm la Canada le 19 juillet inchallah kon nag ok kon nag gaa yi gaaw jënd seen ticket inchallah du yomb jërëjëf kon rendez-vous demain inchallah 5 inchallah jërëjëf jërëjëf kontaan nañ ci yéen ñaar ñëpp léegi baax na mën nga ma tëjal seen micro ñoom ñaar waaw mais li ñu def def see bon waaw mais ku nekk na toog fi mu toog di wax